jërëjëf Seydi Ahmed Tidiane. ñun ñëpp lañu wax jërëjëf Baye Niass. ñun ñëpp lañu wax jërëjëf Cheikhul Khayr. yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne abdi lam yaskurni iza lam yaskur man ajraytu ni'mata ala yadayhi. yàlla mu ne jaam bi santun ma su fekkee ne santun fi ma jaarale xéwal gi ci loxom, maanaam loxo bi ma jaarale xéwal gi ba mu agsi ci moom, su fekkee ne santut ko santul ma. suñu aada nag mooy ñu njëkk wax jërëjëfee Baye Niass baax na nag, waaye nañ ca dolli yeneen tur, nañ ca dolli Cheikh Tidiane, nañ ca dolli Mawlana Cheikhul Khayr. ndax su fekkoon Baye dafa ñëw indi fayda rek te fekkul fi tariqa ak sharia mën naa am du baax, wala sax nga ne mën naa am du ñëw. kon su ko defee ñu ngi ndokkeel jaamu yàlla yépp ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxawee. Oustaz Barham wax na ko léegi, yenentu alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne diine ji bi muy tàmbalee ñu néew ñoo ci jàpp. buñ demee ba aaxiru zaman ñii ootewoo jullit dinañ bëri lool, waaye ñu néew ñooy jàpp ci diine ji dëgg-dëgg jàpp. ñooñu nag yonent bi dafa am màndarga bu mu joxe ne noonu la ñuy mel. mu mel ni dañ laaj yonentu ne ko manil ghuraba, ña nga xamee ne dañuy wét ci seen taxawaay ci diina ba mel ni ñu tumaranke ñu dëkk ci dëkk, ñu nekk dugg ci dëkk boo xam ne du seen dëkk. maanaam ni ñuy taxawee ci diina dañuy tumaranke, day raar ba mel ni ay gën ci dëkk. ni ñuy raaree noonu la ñuy raaree. Yonent bi ne mooy ñi nga xamee ne dañuy defar li nit ñi yàq ci sama sunna bi, noonu lañ leen di xamee. ñooñu ñan la nag ci faydu bi tey? ñan ñoo taxaw ci faydu bi lu waay yàq ñu ne dañ ko war a defar? ñan la? kon su ko defee mbir mi jot naa digal li ñëw na te mbir mi dana leer. Allah Cheikh Ousmane Mbow Cheikh na mbir mi jot naa digal li ñëw te mbir mi dana leer. Allah Cheikh Ousmane Mbow Cheikh annaha haqqan te mbir mi dana leer. Allah Cheikh Ousmane Mbow. kon su ko defee loolu yëpp na dafay aju ci isnu, ci ndigal. waaye ndigal li ci kan lay bàyyee ko mooy Mawlana Cheikhul Khayr. kon mbir mi jot na, ndigal li ñëw na, li ci des mooy tay mbir mi dina leer. allah yéen waa faydu isma'u wansuru, waaye bu leen déglee ko xol, waaye dégloo ko xel. isma'u wansuru, dégloo ko xel. tay mbir mi dina leer. nga alquran buy wax borom xel yi lay waxal. xol toujours xelay ànd ak moom pour du ko dimbale, ndax xol boo ko bàyyee mbëggeelam rek tànta xele doon ko orienté. moo tax su ko defee jaami yàlla yi ñu ngi leen di wax ne ñu dégloo xel bañ ñu dégloo xol. ñu ngi sant yàlla bu baax. lu waay mën a am, mbooloo moo mën a jiite, loo mën a occupé ci faydu bi, su fekkee teguwoo ci yoon wi bàyyi tegu rek suur nañ ko ñun. dañ koo suur te suur gi ñu ko suur bàyyi ko njëkk suur. suur gi ñu ko suur Cheikh Tidiane moo ko njëkk suur. suur gi ñu ko suur yeneen tu moo ko njëkk suur. suur gi ñu ko suur yàllaa ko njëkk suur. bàyyi day wax toujours ne du ma deñ ci ñoom lu dul gannaaw bu yàlla dañee ci ñoom, gannaaw bu yeneen tu dañee ci ñoom, gannaaw bu Cheikh Tidiane dañee ci ñoom, gannaaw bu Cheikh Ibrahim dañee ci ñoom. benn wax rek waroon naa tax ñu ñëpp ñu dem seeti xayru, mooy ku xamul yàlla xamoo xayru. waaye li lay xamal ne coronavirus bii ñuy daw am na feebar bu ko gën a yaatu ci àddina bi, mooy ñàkk bëgg xam yàlla ak ñàkk bëgg tudd yàlla.
te ñëpp a ngi ñàkk pour bañ feebar bi dal leen te am na feebar boo xam ne dal na nit ñi ba pare li waroon nag mooy ñiy yëngatu ci wàllu médecine ñu gën a yaatal hôpitaux yi pour faj nit ñi parce que ñëpp a feebar benn wax rek doyoon na bàyyi ne fa inna man lam yaarifu laa lam yaariful xayri xanaa lii rek doyoon su fekkee xayru yiw lay firi waxi bàyyi bi lu muy jëriñ ndax yéeféer yi sax xam nañ yiw kay jàmm kay ñëpp ko xam adduna bi yëpp ci jàmm la ñuy dox su fekkee jàmm ku xam jàmm rek xam nga yàlla muy yiw bi ñu xam ci zaahir kon ñëpp xam nañ yàlla faydu bi sax jaru sax bàyyi ni ñëw parce que ñëpp xam nañ yàlla kon bu la neexee ak bu la naqadee xayru am na lum doon am na kum doon xayru am na kum doon te et puis maa wax ne zaman bi ñu toll ku ñëw ci sewul xayri xamoo yàlla muqaddam bu ko weddi nag yëkkati sa baat ne xam naa yàlla mën na la xamoo yàlla bàyyiwuma kenn ne génnuwuma kenn ku ñëw ci seexul xayri xamoo yàlla wax day leer ku ñëwut ci zaman bii képp ku ñëw ci seexul xayri xamoo yàlla sa xel nag jaru muy dem ci mag ñi ñoom dem nañ nit ki lu mu fekkee wut duñ ko ci atte li ñëwagut duñ la ci atte wala alayka fii ma mada wala fii ma sa yatti bàyyi mu ne li wuy yàlla du la ci atte léegi-léeg ma dégg ku ñàkk xel nag ci pays bi mu naan bàyyi mooy sama xalifa yàlla ana bàyyi yaa ngi fi bàyyi newu fi nga ne mooy sa xalifa yàlla xanaa da ngaa juum sa xalifa yàlla kay mooy ki fi ne wala nga gis ku jël photo sëriñam sànni ne kii mooy sama xalifa yàlla da ngaa juum tontu na la bu yàgg parce que moom ootewul loolu nag ci ngay xamee ne pays bi bëri na ay dof lool ah pays bi bëri na ay dof nag kenn du ko wax yaa moom xew li kenn du ko waxit ci nga bokk déedéet dof bokk ci xew parce que boo ne ko ci xew li nga bokk mu ne nañ añee laax bi wala nañ njogonaloo laax bi nooy def ah am na ñoo xam ne ñoo boole seen bopp ci Baye mais Baye boolewu leen ci boppam il faut ñu xam loolu il faut ñu xam supporters yi ak joueurs yi il faut ñu xàmmee ñaar yi am na ñu ne ci faydu bi taxawaayu supporter lañ taxaw danañ sonn ba dee te duñ mos a fayeeku mooy ñi nga xam ne ñu wéttale nit ñi rek li Baye di wax doxuñ ci ñu ngi dox ci faydu business nag ngay defee ba taalee Baye nga jëriñoo leen fexe ba am tur ci taalee Baye fexe ba am xaalis ci taalee Baye fexe ba am relation ci taalee Baye am na ñoo xam ne ci loolu la ñu wax nañ dëgg nit ñi dañ bëgg Baye nit ñi nag luñ bëgg soo leen bëggee nax mën ko ci jaar waaye nag ku foog ne Baye day fo ba nga sànni fi waxu Baye topp sa bakkan bés dana ñëw nga réccu ko soo fa yen demu man xasara fi xaqinaa hiina yabdu anna al kulla fi qabdati Baye nee na xal si naa réccu képp ku gàttañu si suñu xaq buñ demee ba feeñ ne lépp sama ténk la ne wallahi képp ku gàttañoo ci Baye da nga ko réccu Baye nag dafa am nun doon dundee wutu Baye di dund neneen man daa si jox benn exemple Baye def na in salaha ma baynakum wa bayna kon lan moo tax a ñëw Baye jubale jaam yi ak yàlla maam jaam yi dañoo xulóog yàlla waaw ku am hijab ci yàlla sa diggante yàlla dagg na jaam yi dañoo xulóog yàlla Baye mu ne li ma tax a jóg in salaha ma baynakum wa bayna rabbikum wa mawlaakum seen diggante ak seen borom su fekkee ne yéwén na ki leen moom nga xam ne mooy seen borom waaye moo leen moom faqad balaxtumul gaayata fii ikraami su boobaa jot ngeen day teral ma man Baye li la samp pour képp ku ko bëgg a teral li ñuy wax jukkal Baye nga fexe sa digganteeg Baye yéwén sa digganteeg yàlla yéwén léegi nag da ngay fekk ab groupe bu taxaw fële di def lu araam nekk ci lu leen neex te di askanoo Baye mën a joxe addiya ñu ne comme ñu ngi joxe addiya rek baax na Baye waxutoon loolu de
boo demee si yoori sa ñetteel leetar bàyyi def ne muqaddam bu ñuy def li xaraam ca daraam te jugut def ca la ko war xaw naa nangu ndigalam déglu na bàyyi xaw naa nangu ndigalam ci muqaddam boo xam ne waa xadaraam ñu ngi def lu araam te jugut aye ko def ca la la war mu ne xaw naa nangu lijaasaam xaw naa waaye muqaddam bi nga xam ne mooy digle lu araam kon ndax ñàkku lijaasam te bàyyi mu ne muqaddam bi nga xam ne sa waa xadara ñu ngi def lu araam te jugoo def ca la ca war bi maanaam aye leen bàyyi mu ne soo leen ayee ñu bañ fal yu haajir ilayna na tas mbooloo mi na fa bam mbooloo mi fal yu haajir na gàddaay lii kan moo ko man tey ci fayda bi da ngay gis ku la war a ayee li ngay def ba pare di la ko raayal parce que addiya bi lay xaar naan soo ootee liggéey dañ ñëw soo ootee addiya dañ ñëw kooku fi mu taxaw ak fi bàyyi taxawoon du benn bàyyi moom da ngay mën a nekk julli mënoo ko rek mu génne la kër gi bàyyi mu ne in salama ma baynakum wa bayna rabbikum mawlaakum faqad balaxtumul gaayata fi ikraami wa illaa su fekkee ne nag seen digganteeg seen borom yëwinut fa ana laa garre lii fi shay'in xayra mawlaay man awma benn intérêt ci yéen lu dul yàlla ay taxawal njukkal bàyyi ak tàkkusaanu bàyyi ak tusuwaaru bàyyi ak fajaru bàyyi da nga dégg lu ne ñu organiser ko te bàyyi mu ne loolu yëpp soxla ma ko li ma soxla mooy seen diggante ak seen borom juboo tey ñan ñoo bëgg seen diggante seen borom juboo mooy ñi topp yàlla topp xalifaab yàlla bi xalifaab yàlla ku ko weddi jote woon yàlla dara wax jee fi ne rek nit ñi nangul la nag sa bëgg bàyyi ak sa liggéeyal bàyyi bokkut ak yàlla nangul la bokkut ak bàyyi nangul la nit ñi nag ku niñ lay nangulee sa bëgg bàyyi mooy amal mbooloo mën na la jox ak xaalis lii ku ko am ci fayda bi booy def lu haram sax yenn sëriñ si seen yoon newu ci parce que ñooñu dañu yor mbubam sëriñ abiyaas mbee mbubam bàyyi mi jotul leen mbubam bàyyi mi ku ko sot mu jàll nii ngay mel da nga naan taalibe yi mission bi njëkk mooy seen diggante ak seen borom yéwén su ko defee ku utu bàyyi day seet léegi nag fu xol yi toll ci yàlla fu tarbiya yi toll ci yàlla fu seyri yi toll ci yàlla ku utu bàyyi dafay xool travaux yi biti ak travaux yi biir waaye utu bàyyi yes ne woon lu dul ci travaux yi dëkk bi rek des na bàyyi ñëwul fi woon pour am doole ci àddina bàyyi ñëwul fi woon pour loolu kon il faut que ñu xàmmee kan moo utu bàyyi ci bàyyam gi ci leeram gi ak kan moo utu bàyyi ci suuraam bi bokkuñ bàyyi mu ne seen diggante seen borom bu yéwénut fa ana laa garra li fi shay'in xayra mawlaaya man awma benn soxla lu dul sama borom wa kunu lillahi wal yakun laahu lakum nekk leen ñeel yàlla loolu ku ko man ku fi ne yàlla ne fi wal yakun laahu lakum nekk leen fi pour yàlla nekk fi pour yéen bokkul ak newoo fi yàllaa fi ne de bokkuñ te loolu baat yi may wax kenn du ci àgg te ñëwoo ci Cheikh wa kunu fillaahi nekk leen ci yàlla waxu leen nekk leen yàlla de nekk leen ci yàlla wal yakun laahu fiikum yàlla nekk ci yéen man kaana lillaahi kaana laahu ku nekkal yàlla nekkal la kon il faut que booy nekkal yàlla da nga fii ne yàlla ne fi nga wan gannaaw lépp jublu yàlla nekkal la it wan gannaaw lépp jublu la man kaana lillaahi kaana laahu lahu léeg-léeg nga dégg man kaana lillaahi kaana laahu wéeru ku nekkal yàlla nekk yàlla jaam bi nu mos a nekk yàlla soo waxoon ku nekkal yàlla nekk la wér na te yàlla bu la nekkee doo fa ne yàlla bu fa nekkee doo fa ne la abdu wala shay'an xayruhu falam yabqa min maanan walam yabqa min ism wa zalika anna alhaq wa huwa ilahuna huwa la qula tulfi siwahu ila rams ayna siwa alqudus ayna siwahu da'il ayna wa ayna al-ilmu min dhalika al-ussi wa laysa al-qudus al-ayni inma bi ayni al-amma wa sahqi wal mahqi wa taqi فتذكر مهما قد هممت ولم تزغ مداما ولا صوتا شعار كسم والهمس دلال بذات الله عين هداية وإياك والنقد المؤدي إلى الباس لكل مقام إن دريت مقالا فليس سواء عاقل وأقوم مسير فتذكر مهما قد هممت ولم تزغ
mudaaman wala sawtan kon ku nekkal yàlla doo nekk di yàlla loolu du sunna alquran wax ko sunna wax ko nit ki du mos a nekk yàlla taalibe Baay nag dañu amul tamis ci fanaa amuñ fanaa ci tamis ci fanaaw su ma ne taalibe Baay mooy ñi fi nekk ci zaman bi waxuma ñoom sidaal yu sëde ñooñu amoon nañ sëriñ amoon nañ sëriñ ñooñu amoon nañ soxla ñi fi nekk ci zaman bi nga xam ne taabiine lañ waaye nag nekkul bi ihsaan wa taabiina bi ihsaan gis nga gars yi taabiin lañ waaye du ihsaan bokkuñ nit ki mën na nekk taabiin ñëw gannaaw Baay di topp mag roy mag ñi àndoon ak Baay waaye fekk nekkul ihsaan ndax roy bi day manqué mooy ki àndoon ak Baay daa gëm ne Baye Niass mooy xutbu zaman warul mën a ñàkk topp xutbu zaman mu gëm xutbu zaman bi gëm gaa yi passé yow nga ne moom laay roy yow wii di sa xutbu zaman yow kon nekku taabee noonu bi ihsaan rafetut il faut que ñu bàyyi ko xel Baye Niass nag li mu wax mooy wa ana walillahi alhamdu man maa ngi sant yàlla abdul hadaratil ilahiya jaama piib yàlla bi laa Baye nee na du ma yàlla de jaama piib yàlla bi laa taale Baye nag yàlla lañ bëgg a def Baye wirut yàlla Baye du yàlla yàlla du dee Baye mi nga xam ne mooy xaqiqa yi kooku du yàlla kooku Baye la Baye nee na yonent bi du yàlla Cheikh Tidiane du yonentu Baye du Cheikh Tidiane il faut que jàmm bi xam loolu yàlla jox na lépp yonentu maadal uluhiyya ba mu des yàlla am nga yonentu du yàlla képp ku ko wax ci pays bi dañoo ci bokkaale yaa ngi bokkaale te loolu danañ ci ñëw faas xaru at bàyyi bari umine sirki bëri na ñuy wax bayti fekk ñoom ci sirku ci lañ ne ndax Baye ku ko def yàlla yaa ngi sirku yonentu bi ku ko def yàlla yaa ngi sirku Cheikh Tidiane ku ko def yàlla yaa ngi sirku xam naa benn waaye ngi taxaw fee naan ma aynu laa nag aynu laa firiwul yàlla de kot la kot Baye bi mu la wax ne walim laa waay ni yow ma aynu est-ce que Baye jëmmam ji mooy jëmm yonent xam na aynu boo ko firee jëmm ngay am mais est-ce que jëmmi Baye ji mooy jëmm yonent yonent dafa ñuuloon kon aynu bi kot la man nit ñi fuñ jëm laa xamul ngay bàkk naan humaami taaju ahlillah humaami aynu aynillah tëfam looy dégg ndax boo ci déggee ne Cheikh Tidiane yàlla juum nga parce que humaami taaju ahlillah humaami aynu nga dem fene mooy Cheikh Tidiane mooy aynullah léegi nooy def fee mooy jëmmi yàlla fee mooy jëmmi yàlla ji nooy def kon aynu bi kot la walim laa waay ni yow ma aynu lu mu wax sara loolu mooy aynu Muhammad ku enu mbootu yenentu rek yaa aynu Muhammad waaye du yaay jëmm ji du namu jëmm ji mooy jëmmi Muhammad waaye aynu sirrin jaa xaamilu sirrin jaa jaxaran yow ma aynu Muhammad loolu nag dafa nekk feebar boo xam ne waxuma taalibe de muqaddame ñoo feebar xam nga docteur bi la war a faj corona bu corona yi foo jëm ah docteur bi la war a faj bu feebaree foo jëm problème mooy muqaddame ñoo gën a riir taalibe yi li la koy xamal mooy seen taalibe yi lañ bàyyi ci groupe yi rek ñuy xuloo te amuñ benn dalil bala ngay tëdd kay bàyyi taalibe yi di xuloo ci biir groupe bi day fekk jox nga leen ay jàngal nga leen ba pare soo nga nelaw mais nelaw jotagul taalibe yi xamuñ dara ci xuloo bi amuñ benn argument yow ngay nelaw loolu mooy jàngal nit ki feey au lieu que nga dugg feey mu feey nga taxaw ci sa tefes gi naan ko yëkkati sa loxo fee yëkkati sa tànk na le déedéet duggal feey loolu nag moo am ci fayda bi ñoom ñëpp ngi tëju ku nekk di liggéey ay talsam yaa jaameex yaa nangam wérut liggéeyal leen yàlla defar leen xol yi Baye tëjuwutoon di wedd ay yaa jaameex Baye da doon jàngale di takk sa yi dem julli ci sa jàkka ja di joxe ay darsu di tarbiya di xam la yàlla yow nga ne sa muqaddam mooy sa Baye te mu ngi tëju si néeg bi rek su tëju woon sa muy dox baax na su tëju woon sax muy dox ñu ne karaama yàlla ko teralee comme Cheikh waaye tëju na te doxut
da ngay rusal léeg-léeg nga gis muqaddam bu am junne nit ci fayda bi te amul benn son laa la son 5 minutes boo xam ne xam-xam la bu taalibe bay mën a jëfandikoo amul ah bu ay taalibeem ñëwee dugal fenn nag ci benn groupe xam nga ne loolu yéeme na day gis muqaddam boo xam ne moo gën a bëri wax ci nit ñi waaye nag bayti bu mu wax ab taalibeem ab ustaasam moo ko jàng buñ paree xadara mu ne ko bayti bi fu mu ne bindal ma bayti bi firil ma ko aaya bi fu mu ne waxu Seex Tijaan fu mu ne wax bi dafa neex mosuma ko gis xanaa doo xalifa yàlla ba pare nag ñeme yàlla nag taalibe yi ñàkk xel lu taalibe yi ñàkkee xel maanaam ñu ngi nii yonentu Seex Tijaan Baay ak seen wàccuwaay léegi nag yonentu bi ci yow la wàcc xanaa dafa bàyyi xam-xam ba Cheikh Tijaan mooy ci yow la wàcc waaye dafa bàyyi xam-xam ba bàyyi ci moom la wàcc waaye dafa bàyyi xam-xam ba moo tax boo waxee bay di mooy la bindal ma ko parce que yooyu yonent ba muy wàcc wàccaalewul xam-xam bi xam nga ne war ngaa ruse yow waroon laajte di benn bayt parce que yonent wàcc ci yow Cheikh Tijaan wàcc ci yow bàyyi wàcc ci yow ngay laajte bayti bàyyi te yaa ngi téere yi mënoon liir moo tax mu ngi téere yi waaye mënta liir boo duggee néegam nag mu fekk téere bàyyi yëpp waaye nag mënta liir li ngeen di liir seen téere yi mu ngi dand ak yéen añaan laaj leen ko Cheikh li ngeen di liir ci seen téere yi mu ngi dañ ak yéen bu ne añaan laaj leen bàyyi nag jaamab yàlla la faana walilahi hamdu abdul hadratil ilahiya jaamab yàlla mi teew laa lam yastariqani xayruha leneen lu dul yàlla mënumaa def jaam te bàyyi nee na man ahaba shay'an saara abdan lahu ku bëgg dara day mujj nekk jaamam am na sëriñ soo xam ne tey jaamu addiya lañ moo tax borom addiya bu taxawee ñàkk def dëgg ñu jël addiya ba muur dëgg ba parce que jaamu addiya lañ am na ñoo xam ne jaamu mbooloo lañ bu amee mbooloo moom loo def baax na ñooñu nag mooy ñiy liggéeyal iblis ci biir yoon wi iblis daa am ay muqaddam ci biir yoon wu ne yéen too ko wax ala kulli tariqi mina seytaan yad'u ilayha yoon woo gis seytaan a ngi ca biir da ca oote moom it ni ngi leen di xàmmee nag nii rek la ni ngi leen di xàmmee nii rek la bàyyi mu ne man jaama piim yàlla bi daal laa uridu minkum jasaan wala sukuran bàyyi mu ne ma nam ma ngeen ne ma jërëjëf nam ma ngeen sant ma moo tax kañ lañu war a wax jërëjëfee Baye ak ñen ñoo ko war a wax mooy li Baye wax daawtu rabbi an yahuma hri kullal wara wa yahmaduna sax yi ñaan naa yàlla sama njub mat mbindeef yëpp ñu sant sama dox ñu sant sama dox sant sama jëf loolu la Baye Niass ñaan feeg njub ak Baye nga matagut ci yow boo waxee jërëjëfee Baye xaal la mais du maqaama te njub ak Baye bi mënta mat ci yow lu dul xaaxoot tëbb la nga xam borom aaxoot laaxoot tëbb la nga xam borom laaxoot jabaroot tëbb la nga xam borom jabaroot malakoot tëbb la nga xam borom malakoot naasoot tëbb la nga xam seexul xayri waa ñee xam nañ leen ba pare ñee xam nañ leen ba pare moo tax bi ma ñëwee ba ci naasoot du ma ne borom naas sama seexul xayri borom naasoot mu leer xam nga wax day leer fa qawli za bi ala bàyyi mu ne sama wax ji na ngeen ko fësal na ngeen ko yëkkati sa kaw na ngeen ko annoncé sa kaw na ngeen ko publicité te bàyyi wax Cheikh xayin bi yafkanu kulla xayin asaalo qaidataay bàyyi mu ne bëgg gi ma ko bëgg bi hubbihi jàng nga bëgg gi ma ko bëgg ah yaa moo may dundal su bàyyi garaawee kii lu mu doon su bàyyi garaawee laa wax te bàyyi dafa garaaw aw jëleen yàqal xam nga ne bàyyi jàng na damu bi de yii yëpp ay jàng damu la yu bàyyi jàng ma ana jitu li binaa il qusuur ina ma ana jitu li jabril qusuur bàyyi mu ne ñëw ma pour tabax ay palais dama ñëw pour jàng damu yi ma ana jitu li binaa il qusuur wa ina ma ana jitu li jabril qusuur jaam bi nag dafa am juróomi damu ci tënk boo ko tënkee def ko 30 boo ko tënkee def ko 1000 waa dafa damu ci aahut damu ci laahut damu ci jabaroot damu ci malakoot damu ci naasut bàyyi na li ko tax a ñëw mooy jàngale yi yëpp moo tax bàyyi jàngale na yàlla bàyyi jàngale na yonent bàyyi jàngale na Cheikh Tijaan
Baye jàngale na Baye jàngale Cheikh xe Baye bayu bawu dara fii kuñ fi nax sa muqaddama la nax mais du Baye fii kuñ fi nax du Baye ndax Baye mu ne nasaxtukum laay bir naa leen sama xalima laay bir naa sama làmmiñ Baye da nga am kasetam da nga am bindam fii kuñ fi nax sa muqaddam moo la nax mais du Baye Baye moom li ko taxoon a ñëw mooy li mu wax jabril kasri jàng damu bi kon nag laa uridu minkum jasaan wala suka Baye mu ne nam ma ci yéen ngeen ma jasa ngeen fay ma waaye nam ma ci yéen ngeen wax jërëjëf lakin ajri an takunu lillahi billahi min xayri iltifati ila al hawa Baye mu ne fayee leen ma an takunu ngeen nekk lillahi ñeel yàlla na leen moom ku yàlla moom doo bàyyi julli ku yàlla moom doo bàyyi asaka ku yàlla moom doo bàyyi or ku yàlla moom doo bàyyi aj ku yàlla moom doo bàyyi wasifa ku yàlla moom doo bàyyi xalifa yàlla ndax ku yàlla moom faaw nga jóg ci xalifa yàlla ndax yàlla la moom moo tax ku yàlla moomu nag dañ lay dog ci yàlla ku yàlla moomut dañ laa dog ci yàlla man amana bi jamil awliya yi wa kafara bi kaamili fa huwa maqtuun gis nga de yàlla la moomut moo tax ku gëm mboolem yéen wëli yi wéndi sa wëli yi zaman caméras dog nañ la ci yàlla kon fayoo Baye jaami yàlla yi fay lañ Baye jaami yàlla yi nañ fay Baye Niass ajiri an takunu lillahi ngeen nekk fi ñeexal yàlla nag ngeen nekk fi mais ngeen ñeexal yàlla danga fi nekk ba pare ñeexal yàlla yàlla moom la ba pare billahi nga ne ci biir yàlla nga ne fi nag yàlla ne fi nga ne ci biir yàlla min xayri iltifati ilal hawa ci ni duun ngeen gessoo jëm ci bànneex gis nga képp koo xam ne gëmul xalifaab yàlla ci zaman bii mu ngay xuus ci géeju bànneex saxaari faydu ba ñëw nag sum na lankaar yi ca koosi saxaari faydu bi ñëw na sut na lankaar yi ca koosi loolu Ibrahima ji wax déqi nag jëm fan jëm Mauritanie ker bu dëqee keroog bu dëqee heure bu dëqee cey keroog bu dëqee cey ker bu dëqee ku ca yéegul iblis ba ma la ca neex ma saxaaru faydu bi ñëw na Ibrahima Diouf ne sóob na lankaar ba ca Koosi xam ngeen ne ku ne xam na ne bato bu gaaree dafa am ci weñ yi ñu koy long loolu mooy saxaaru faydu saxaar gi mooy bato gi am na koo xam ne boo ne saxaar rek mu fokk tere avion saxaar la oto saxaar la bato saxaar yooyu saxaar la tere kay moo am bayra rek ñu koy oyee saxaar yàlla ko may ne kenn mënu ci dara léegi nag saxaaru faydu ba ñëw na sóob na lankaar ya wala sóob na lankaar ya ca Koosi fan xam ngeen ne fa la faydu bi tàkkee de voilà tazakkartu wa zikraatu kadinu leen max yaa dayaale fi ci may xayi bàyyi di yéeg di dem nag yu xaadiru ni fii yàlla sidqan qad axlasu lillaahi qasdan lan namuta wala naxya tanaaza kasa si ka asaabu wa zikri rasulillahi fi arfahil li ci topp fa tawran li wuraade wa tawran li saadiri wa awinati demet fa taa rasulillahi mursalu zaati nuridu fala soda narumu demet walim laa waaye nii qad ra'at bi yaqsatin bi hayyin la si axwaa ma da dëhrin bàyyi mu ne sama jëmu yi maa ngi koy gis ci yax sax ci beneen quartier boo xam ne bokk ta Koosi quartier boo xam ne moom laay bànneexoo di rek jamono ma da dëhrin wa duniya mooy xayin bi yow xërëb la bàyyi mu ne walim laa waaye nii yow ay nii qad ra'at bi yaqsatin man sama jëmu ji gis naa ko Mauritanie mu leer Mauritanie googu fan laa ko gis mu ne Boubacar googu nag mooy xayin bihi yafqaru kullu xayin asraaru qaidatu ayin walim laa waaye ne qad aru bi yaxsatin bi xayin la si ahwa mëdda dëhrin wa dunia wa aydan ara aynay tusbihu aynahu gis naa ñaari jëmm yi ñu ngi niroog jëmmam yan ñaari jëmm mooy yeneen to Cheikh Tidiane ñaari jëmm yi ñu ngi niroog ka nekk Boubacar jamaalan ci rafet kon waa ji du ñëw de ahaltul faali ahmada min sunya déedéet ndax da nga fekk jamono boo xam ne ñaari yeneen mooy am déedéet jamono bu nekk kenn lay doon fardu jaamia ku ne wax xalifa yàlla bi juróom la ne ko da ngay fen
xalifa yàlla kenn lay nekk xam naa nag mën naa xalaat ay Nuux Ibrahima ñooñu du ñu ay xalifa yàlla ay gouverneur la ñu woon ak ay maire il faut ñu xàmmee loolu tamit xalifa yàlla mooy ñooñu yonent bu nekk wa kaana nabiyyu yub'asu ilaa qawmihi xalifa yàlla boo xam ne fardu jaame la ne ci yonentu la tàmbalee wa bu'ithu ila naasi kaafa loolu ci yonentu la tàmbalee fardu jaame ci yonentu la tàmbalee min aadama ci ilaa Iisaa day gis si benn jamono fukki yonentu am wala 100 yonentu nag xam nga yonentu yi 124000 lañ ah 124000 lañ mais ci yonentu yàlla Muhammad la nag fardu jaame tàmbalee wa amal xutbaane fa la axtaab wal fardu waaye ci yonentu la tàmbalee fi kulli zaman kon ñoom xamuñ xilaafa ummatu Muhammad ak xilaafa boo xam ne sunnatul minal awwaliin la xamuñ foofu la muskila bi ne moo tax li laay wax ne xamuñ soo nekk zaman bu nekk xalifa yàlla bi kenn lay doon dañuy xalaat xilaafa sunnatul minal awwaliin fekk daayira boobu tëj na bu yàgg lu si seel boobu lu si seel ngeen koy wax ah boobu dindi nañ ko bu yàgg yeneen yu bees moo ñëw ah am na yu beesaat yooyu la tajliyaat wéy nañ am na yu beesaat xoolal jawaratu kamal sidi barama yooyu la tajliyaat wéy nañ am na yu beesaat xoolal jawaratul kamal sidi barama mooy ay ni rahmati rabbaniya moo de suñ baay ay nil xaqi jëmmi suñ baay sidi barama kon su ko defee loolu passé na zaman bu nekk kenn lay doon saxaaru faydu ba ñëw na foofu laa tàmbaloon tu kadru liyal max yaa layaali itimaay xëy fiasatul yaa ca kóosi bàyyi di yéeg soom na lankar ba ca koo ci Ibu Juuf naan saxaar bu dee lank ay wagon beneen gaar a tax góorgóorlu leen teew sa gaar ba wagon bu xomaat bëri salsa du yem marchandise dañ koy xalangal sa gaar ba moo ne wagon moo de taare bàyyi lay wax ah boo ne wagon moom weñee gi lañ ci xam ñee ne yow dëppal fële toppal fële yow Saalum Saalum wax toppal fële dégg doxal fële wagon moom ku ne xam na ne weñ lañ ci xam waaye wagon yi si na nag ah wagon maanaa day am wala ci wagon yi si na ngay am kon yeewu leen bët seen na ba leen seeni nelaw soldaar warta tardé soldaar bu ci jiyoon ndigalal buur léegi nga dem ci nekkoon mbaam waaye da ngay dem ci mbaam gis nga képp ku topp Baye Niass xalifa yàlla bi taxaw nga bañ léegi da ngay dem dellu ci mbaam waaw xam nga dana am koo xam ne ñaari zaman lay dajeg naa na xalifa yàlla bi mu dee keneen taxaw léegi ne su boobaa bu nanguwul day ne yéeg ci garab ba àgg ca xob ya ba beeku yàlla na xut bu irñinalu bu la récupéré wu ra nga wàcc moo tax da ngay gis ku toppoon Baye Cheikh taxaw réseau yëpp dagg du mën a defarati kenn ci yàlla te jamono Baye daan na defaree waaye léegi du mën a signé benn dossier parce que léegi gouvernement bi beesu falañ ko loolu nag xutbu bi rek moo la ci yiir moo lay fekk nga ne woon ministre démb mu falaal la ministre li koy maye nag mooy bu ñu rappelé bu ñu ootee nga dem Seexu Tijaan na de rappel ku tàddee génn nga mbooloo ker bu dëkkee nag ku ca yéegut iblis pamax la ca mbeex ma léegi fu ñu jëm àjjana lañ jëm ah fu ñu jëm àjjana xam yàlla mooy fan Ibu ñu taxaw nekk apprenti Baye bu ñu demee ba Maaxaawi mu ne gars yi dëkkoon Maaxaawi wàcc leen boog ba ma dem ba ma passé gars yi dëkkoon Firdawsi wàcc leen boog ba ma passé gars yi dëkkoon nangam waaye nag yow soo ko déggee foog ne àjjana saa bi la déedéet àjjana bii mooy àjjana bi nga xam ne kenn du fa dugg te jaaroo ci Baye mooy ilaa jëla teer fan foofu mooy fan mooy Mauritanie foofu mooy fan mooy maarifati fii Mauritanie foofu mooy fan mooy alxayru ki nga xam ne koo xamul xamoo yàlla te inna man lam yaarifu laa lam yaariful kon problème bi il faut que nit ñi bañ a geesu jëm ci bànneex ku geesu rek da ngay taxaw xam ngeen ne ay picc yuy naaw ku saw sa bopp nooy def ah gars yi dem loolu rek la ku saw sa bopp rek daanu picc mu mënta naaw nag yow saw nga sa bopp ba toog naan kenn mënta naaw dañ naan day yar soo sa bopp rek waaye gars yi ngi naaw nañ ba dem picc mu mënta naaw day wax ne mel na mënta naaw borom junne laa fii day naaw njanaaw li yaaram di waxan xaw ca kaw asamaan ba biddu ba fekkee la sàppal dégg la rek de
biddiw ban moo fekk mooy Baye ñanaaw li yaaram di wax xanqaaw ca kaw asamaan xanqaaw maxrib ba biddiw ba fekkee la sax sabam waaw ah kooku picc la kenn mën ko teree naaw parce que bi Baye fénqee la sabal kañ la Baye fénq nag 1900 atam juma biddiw ba ca fekkoon ànd ak mbooti mboot keroog la mbër atam juma biddiw ba ca fekkoon mu ngay daanu bii Angleterre ba gëm leen fàq na la sànni biir gànnaar moo tax Cheikh bi ko waaji ne ko Baye am na xalifa mu ne ko waaw kan la mu ne ko ana zalika nañ mu maay biddiw bi fekkaat maay biddiw ba ana zalika nañ mu atam juma biddiw ba ca léegi nag su Cheikh taxawee foofu nag nekk biddiw ba faaw nag njanaaw li yaaram di wax xanqaaw taxawaat ca kaw asamaan ba biddiw ba fekkee la sàbbal ba biddiw ba fekkee la sàbbal xam ngeen ne lii neex na wér ak a neex ñun dañ wér xol bu feebar baaxul xol bu feebar ak a baax ak a bon xol bu feebar bàyyi nee nag xam ngeen ne nit bu demee bay lekk suuf ba suuf gënal ko ceeb xam ngeen ne egg na ci day talu wéradi kooku dañ ko war a laajal ndimbal yóbbu ko Amérique xaw ma Amérique yu baatin nag fan la docteur yu mag yi ñu faj ko ah danañ koy def nag ci télé bi nag ci feebaru zaay yi mais pourquoi duñ ko def ci nag ci feebaru baatin ah pourquoi duñ ko def kon nag su ko defee piccam xàqu dërëm ku ko def maas mu dem mu say laaf doole amul ami wëttu leen seeni baraam li ndëbin di wax ci kaw bànqaas nag bu dajee xàqu dërëm cey dellu bu jamee ay laafam ndëbin nag mooy picc mu ñuul bi mooy nit ku ñuul ko moom maa ci tooñ moom ndëbin moom mooy picc mu ñuul la ñuul kopp ba bëri ñuul ah xam nga ñuul ba sa bëri ñuul nga xam ne fi sa kanam gi leer il faut gars yi leeral seen écran yi ba pare soxna yi raxas sa xar kanam xam nga léegi am na ñuy raxasee kanam yoo xam ne bu ñu ko dóoree sa kanam gi day wow korom ay minute nu mu tudd noonu doo xamaam de ah gomaas waaw am na gars yoo xam ne ajoo bu nekk dañ commencé wala bés bu ne dañ commencé te seen kanam yi leer ah seen kanam yi leerul gomaas pour borom kanam yi leer yi la mooy ñi nga xam ne rafetuñ seen kanam yi leer xam nga bu fekkee xalifa bi yàlla nga nuraaniye bi moo lay defal commence gis ngeen bàyyi ni mu rafetee woon nuraaniye moo koy defal commence tilim bi ni war a duggee nii ci koor yi nii ci bën yi nuraaniye bi moo koy fat du am fu mu jàll moo tax bàyyi rafetoon te commence amul Cheikh Siyaan rafetoon te commence amul yeneen ko rafetoon te gomaas amul seewul xëy rafet te gomaas amul waaye nag gomaas pour xalqiyamee ko tax a jóg gomaas pour xalqiyamee ka ku neewul xalifa yàlla faaw yow nga gomaas nag faaw nga gomaas boo gomaas du baax de parce que da ngay xool okra bi xool photo yi mere sa bopp yàlla bu ñaaw fu ngeen ko gisee yàlla bu ñaaw yàlla nit la fu mu dëkk nga ne nu mu sant ñu ne Njaay fu mu dëkk Dakar Njaay ba pare ñaaw inna laa jamilun xanaa léegi jamaalam bi moom fu mu dem wala dañ ko agressé bàyyi na bi xos na jëbbi kaw ni jamaale xatta sa ta jumlatan zaahiru fa la xos na bandoon jërëjëf Mbow day gis ko xool sëriñam ñaaw mu ne bàyyi rafet bi jubluwu ci rafetu zaahir parce que moom xam na ne sëriñam daa ñaaw ah moo tax seen leen bayti bii may wax duñ ko mos a wax ñoom parce que buñ ko waxee day daanu seen sëriñ bi kaw ni jamaale xatta sa ta jumlatan zaahiru fa la xos na bandoon ba zaahir rafet bi da ngay rafet ci zaahir rafet ci baatin waaw léegi xam nga ñoom dañu naan rafet bi bàyyi waxu rafetu zaahir rafetu baatin la wax bàyyi ne déedéet fa la xos na bandoon dafay rafet ci zaahir rafet ci baatin moo tax bayti bii ñoom duñ ko laal yaa ngi dégg bayti bi duñ ko laal parce que buñ ko laalee seen waa ji moom bu dee nay mu dee mooy yàlla na rafet bu rafetee rek ñu gëm ko moom na rafet yàlla na dafa rafet kon yow yaay yàlla rafetal waaye ñaaw bay bëgg a dee day sol dara ju rafet gome ko dara bi rafet mais ñaawaay bi yàqu xam nga loolu dafa métti kon yeneen tu day rafet xalifa bi yàlla du ñaaw jamaatu wujudan haybatan wa jalala
وأبسط من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أتم المرسلين كمالا وكل هذا المكارم والعلا وما كالإمام الهاشمي بذالا محمد يا خير الأنام وسيلتي حباك إلهي ما يفوت مقالا وتيمنيه بك ست مجملا على البر والألواء أروم وسالا فقادرت أوتاني وأهلي وأسرتي أجوب فلا لم أسكن قط كلالا بكولق دورا أو بيوف ومرة ببارس دار الفاسقين كسالا ببيتك يوم ثم يوم تجولا بقاهرة الأرض هناك جمالا لحنكم كمن بنكم جاء قديمكم يوالي لك الأسفار وهو أتالا لبكين من كنتون بسين مريم وكون متقوم على أبنت لهذا باين تقاسمون أيواه شرقا ومغربا يبين الهدى فعلا وقال وحالا تقاسمون أيواه شرقا ومغربا يبين الهدى فعلا وقال وحالا وتونيك عن دستور كرس وخالد وتونيك عن جون يروم محالا تمسك بالأزيال نبي متابعا مذاهبه والمحدثات كما قالا تمسك بالأزيال نبي متابعا مذاهبه والمحدثات قلالا فتعنيك عن دستور كرس وخالد وتعنيك عن جون يروم محالا فما نابليون أو لنين ومركز بموحى إليه خلي عنك قبالا كتاب من الله جليل جلاله قديم وباق لا يخاف زوالا تلاه فتى مأمون جئرا ويقصة فدع بعد هذا كل قيل وقالا تقاسم أيواه شرقا ومغربا يبين الهدى فعلا وقال وعلى بينور يسنايوي لأوصدي نبيتي لمبنا تجيني مور سولاي لدفن ملوي سنغ سوسي سنت كلور سنغ ناري فاسي كيرو سنغ سوسي سنت كلور سنغ ناري kon jërëjëf Cheikh Ibrahim xam ngeen ne mënatuma sigar xam ngeen ne mënatuma sigar لهم قلب مني حين تقمصا يا سائلا إذا كنت لتعلم ما روحي وجسمي وما سري فإن كبارك بالله سره هدوء وأولاد قلب كل أخلصا تسألوني عن حبيبي وسيدي فتاها حبيب الله والغير ما وما وقد عبد طول الليل نفعل مشهدا كفاية نبكي في وجه الله ترقصا إبراهيم إن دام هكذا فإن لإبراهيم إن لم تداركي أبيت الله مجمع ليلة مخردا وما صدني من نام أو من تنقصا رجائي وجني في حبيبي وهبه كبير ولقاء كبير كبيرا فإن كبار الناس بالله وصوها وأولاد طريقك أخلفا أن يكون متيما حريف كرام به نبي محيما لا إله إلا الله لا إله
الليل يظهر منشدا كفانة أو زيرة الله ترقصا كما حب القليل بأنتنا ولا ظفرة كلا ولا بين عبرة ولكنه والله في القلب شعلة تؤججها الأصوات في كل لحظة فإن كنت تهوى أن تهيم بحبه فبادر إلى ذات الإله عليته أنا قد انتهى الهادي فؤادي وقد نهى سماه بقلبي حالة صد والمهق فكان معاشي وبيعطي لذكره فقولوا يا رب إنها قد عشي ولا تلتفتها إلى الغير واعتكفا وراقب شؤون ذات قبل المشيئة ترى أن هذا العبد غيب إلهنا وقلب الورى وذات فيه تجلتي بين جميع الأعلي والكتاب والخالق اذهب لنور حق سر الحقائق كفاني ولم أجد الأكل ولم أخف إذا ما سفى وكثير خير الخلائق أقاتل خير الناس سري ومركزي رياسي وكرسي وفوق الملائك وقرب لي حق النبي وأحسني بنور يمين بكل الرقائق فسدت بي أجري مقامات ظاهرة إلى الله رب الناس موت القوارق وإنه سيقطع اليوم بمشهد فليمسلم التمكين من قبل خارق سرى سره سري فكلي سره إني رسول هذه العرائق أين أريد بخير الخلق خير مرائي نفى الشك والأصوات وكل مرائي وهيج الشوق والمحبة وضنا وأرقني الإسلام أهل قبائي يؤنسني ترشي ونسي والأخلاقي جهارا وقلبي منسه بصفائي محمد مختار إله نبيه عليه أتت آياته بثنائي فلو أبق خير المصطفى لست تاليا سوى ذكر الكفر مرام مرائي هل دين غير ذكر وسنة التي عن المصطفى سافت تلك دوائي غير حالي بطول اليوم ست مقيمة أفوز بسر جاءت به كلمة ببهرة وجهة الأمر وإنني ببرد صهيل قد أشوب نشيما ولكنني مهما أدارس تنتظر على منظر هذه فؤاد فقيمة فذلك شمس الرجال كواكب فكيف تراهن سلوك الدنيا فذلك ريح الهول سر محمد عليه الصلاة مع حكيما أين النسب خلاف بين طه وغيره يا النبي الخير عين حمائي أي الناس قالوا الحسن وقفوا محمدا وإلا كروني درجة جبرائي المصطفى المختار قال قبل ووطني وطني وسمي ومظهري أين سواء جليل أو حقير فما لنا سوى قفه جذب السماء مسائي هذا عدو البدر وأمره بسرعة ومنصري ولا يبتلينا الله بالسيف والهوى نعيش على البيضاء ليوم لقائي يا رب جبريل الأمين فثبتا على سنة الهادي قلوب أولئك ولا يكون نصر الدين حذر بنا
بل للرب لب محض عطائي وأذكره فلا وأقيده وأذكره فالبكيل صلاطيفه وهنا وكدت لحبه عدير مسياقا وغرام بلائي وكل والليلة وبرحام مبتلى بأحمد خير الناس حين بهائي وأذكره فلا حبيبي ولا مكون لأنهم الرحيل المقدرين وبحسد جاروا علي وإنني مبرز أقراني أوان سبائي ورأيت يا رسول الله كان مصورا لبرهام نار طالبا كل مفعري وقدم فتحي عند مهدي وأنا جميع رجال الغيب تحت قضائي ورأيت يا نفس بالبيت أدنى لفاته وليت يكسنتي بليت يكدعبري وما قدموا في شرق والغرب فرفلا إلى مكة إلا لشم صدائي ولملاوى اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي وليت يكون يوم ضربة عنه وليت أرى كل الأمين المبشرين اليوم بين كريتين برم الزمان فرد جامع بدوما سيد برهما أين كفاني على الهلال يدي يسالكم كل من لم يهتم ومالكم لكل فتن هبون وقركم ومقركم وإني بهم هاشم دار ماشم فصغير عليه الهدى وبلاده سبيل الذي ما يسألني يسالك جن waaye jën yëpp duñ teeri nangaan borom jasfuruhu yeeta Seydi Barama baada war naay gërëm ku ko tey ba bam xool asamaan allahu akbar gaa yi gëm leen Seydi Barama لهذا القدر كان ولم يكن لولاه لا فيه بدا وتألفا coobare bi Yàlla lu ci jaam man te bu tayri moo di Jadi baram Ibritul amar bidomas Ini barama Balwi nyapu ben kete jen borman tamal Fadu jani bidomas Sini barama Balwi fesna kem Waaye yep muni teri nangal Borom jesmuru yeta Sini barama Bana warnay gërëm ko ko tay ba bam xol asamaan Allahu akbar gaaji gëm leen Sini barama deen xool ci ceebo yi kon ngeen ràññee bàyyi Yàlla dafay toxal gëm leen Sini barama ceebo de toomu werde kaamil Fasurullah Majmul Bahrayni ñëw na Sidi Barama am na yenn ñalaawuñ kàddoo
ma dellu fannaaw barxaama woon ma ci ay kawteef Seydi Barhama yooyu dinaa wax yi ñuy wax daf may dolli xaal ma coobu ko dégg laahim Seydi Barhama